مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاتب بالشكر والعبد ساسمي مسياك يا كلي يا دوال يا دل كل خجلت ولكن جلد عني سير والنسم مقامات خير الخلق كسب يا رسول الله مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق كسب يا رسول الله مقامات خير الخلق مقام كسب محمد رسول الله مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق عن خير ربي مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله يلا دوتul bindu ku mel ni Seydina Muhammad yaa xalqa mislahum laa xalqa mislahum nuy màggal borom Tuuba laa xalqa mislahum alayhi salaama man lawul amru kal hukmi Muhammadun al-mahruf maayin wa maaniun huwa bil ismi masoonun anil wasmi مجاب مرتدا لكل دام مبيع ومبوس إلى الخرب والعجم مدير جلانا دجنا معلل مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة ay Madina Madina Muhammadu Rasulullah borom bariru or ba ca Madina ay Madina Madina Madinatu ilmin murtajan minnatun lana jariun wa min jilmin sunubin wa min sulmin mahalla malaw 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 maam malaw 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 hani bi nabi kull fasidin وسرت بأبلغ خديما بلا خنين من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين وكلمك ما لم تكن تعلم وسل للعقل من العقل المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين علمني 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 ما كان قبل الخلق من كان لي بالكلم الوتلخ لم ينسات جالب النيران أو جالب العارين والخسران لم ينوني درر النار الدنيا
واختصني الباخي بخير سنيا ملكني ما لم يبيوني وخادني بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفعني مهممات خدنا نفوسا والسوايا ساخوتا في سامع مماتا مماتا خدنا نفوسا والسوايا ساخوتا في سامع مماتا مماتا خدنا نفوسا مماتا خدنا نفوسا والسوار ساخوتا في ساو محمد رسول الله إلى سواه نحو انتهاء الموت نفوس كلها بفوت لم تنوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوت موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي معناني جدل تلسي عن الأموات تلسي عن الموت بقاء والله أبخاني الله لوجه الله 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 كفاني الباخي الممات سرمدا وبي بقايا يسور أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل علي ولا ترسل عن الأمراض والممات بقى واسمي من السماء علمني بخودي ليام والبيت رافيا بين مديام لا شك في كوني باللمين في بالكتاب والأمين نيمك سيدنا محمد ملكني الأمين والأمين كتاب باغ جاني تامين شيخ محمد الفضل مبكي شيخ محمد الفضل ku sopp Sëriñ Fallu saalika fallu laay yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu Mbakke akasa jubul leen taxaw ca kaw wax ko Sëriñ Fallu Mbakke akasa maamam sërif la sërifun bun sërifun tuuma jublu la du xoti saatir du tasiyaakar du dew ku ko laaj ku laaj mu may la nga géejal Sëriñ Fallu Mbakke xanni la am hanaana Muhammadul al Muxtaar ma la ko way yow Seexuna Fadilu yow Seexuna Fadilu yow Seexuna Fadilu bàyyi Seex Abdul Karim Mbakke borom makaarimal axlaaq yaa moom yi fi may ma ci la lawlaak Seex Fallu Fallu ana soppey Alaaji Fallu la bun walwaleete na ngeen way si xunal fu dala fadlul gasimul shariful
farisun fasulun Mbàkke mu soobe la kii mooy njëtte mooy wasil la lor dem na xéewal yi baawante dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Falilu ku sopp Sëriñ Falilu ku sopp Sëriñ Falilu ku sopp Sëriñ Falilu ku sopp Seex Falilu ku sopp Seex Falilu ku sopp Seex Falilu yàlla ku sopp Seex Falilu ku sopp Alaay ku sopp Seex Falilu wax leen ku sopp Seex Falilu sopp Seex Sëriñ Fallu ku sopp Seex Fallu xéewal waral la dey ki la man ada Seex Fallu din xayril ki la man ada ta ne fe xam yàlla loo wax borom nguur ga gaaw ko def ndeyaay ki jugo yàlla loo wax borom nguur ga gaaw ko def ndeyaay ki jugo xam nanu la ku sopp Sëriñ Falilu jugal magal ko wat naa ni faaw ko nu ngaraw sama gaawa magal ko wat naa ni ana soppey Sëriñ Falilu ku sopp Sëriñ Falilu jugal magal ko wat naa ni faaw ko nu ngaraw sama gaawa jugal magal ko Sëriñ Falilu salika fadlulaay fi man yasa yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu akasa man yasa yàlla ko fal ana soppey Sëriñ Falilu salika fadlulaay fi man yasa yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu akasa man yasa yàlla ko fal wax leen ko ma dundumbe xabaat maam Cerno Bayu Lamp Fall borom gaawa ngiri jaal moo leen see Cerno suru maam Seyna bu Njaay ko ma dundumbe xabaat maam Cerno Bayu sey Lamp Fall borom gaawa ngiri jaal moo leen see Mam Cerno Lamp Fall ana soppey Seex Ibra Fall xuma dundumbe xabaar Mam Cerno Bayu sey Lamp Fall borom gaaw moo leen see Mam Cerno Lamp Fall ku sopp Seex Ibra Fall Lamp Fall borom gaaw moo leen see waxul leen Lamp Fall ñoo ngi ci Lamp Fall borom gaawa ngir jaal moo leen see Lamp Fall nit na Bamba feeñ Lamp Fall borom gaawa ngir jaal moo leen see Lamp nit na Bamba feeñ Lamp Fall borom gaawa ngir jaal moo leen see ku sopp Sëriñ Falilu jirim yiti dina no miskin yi la Sëriñ Falilu dem na jolo miskin yi lofu na no waawa Sëriñ Saaliw wa bax miskin yi liw na no miskin yi la Sëriñ Falilu dem na magal leen Sëriñ Fallu Mbàkke ku bëgg Sëriñ Saaliw loxo ca kaw xanaa ku ci jooy jëmam jangay ku ci bëtam tooy xam la di war na la xanaa jëmam jangay jooy ngay jooy
kuy bëgg Sëriñ Saaliw loxo ca kaw xanaa ku ci jooy jëmam ja ngay jooy ku ci bëtam tooy xel ne war magal leen Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke ku sopp Sëriñ Saaliw xanaa ku ci jooy jëmam ja ngay ku ci bëtam tooy xel di war na jëmam ja ngay jooy ndeysaan man de bëgg naa la fal ku ci bëtam tooy xam leen ni war na waaw ku bëgg Sëriñ Saaliw defal ni sa loxo fal ku ci bëtam tooy xam leen ni war na waaw ku bëgg Sëriñ Saaliw defal ni sa loxo fal ku ci bëtam tooy xam leen ni war na déwén man de bëgg naa la fal ku ci bëtam tooy waa jërë ngeen jëf addiya Sëriñ Saaliw addiya Sëriñ Saaliw addiya Sëriñ Saaliw ni war na addiya Sëriñ Saaliw Mbàkke jërëjëf Sëriñ Mbaye Mboup tubarkalla macha allah li ñuy jéggalu rek mooy yéex a tàmbali gi waaye nag bu juba jeexul jógu fa ndax dañuy dabe incha allah waaye tey jii su ma ñëwee rek di laaj ki nga xam ne mooy Sëriñ Mbaye Mboup sëñ Mbaye Mboup am na ku muy roy. waaw jërëjëf Sëriñ Mbaye Mboup am na ku muy roy. ndax jàngkat boo fi dégg fii ci Sénégal rek am na ku muy roy. dégg naa sunu jëwrin Sëriñ Xaadim Gueye wax ni. ku ne xam na ni man Sëriñ Abdoulaye Seck man moom laay roy. ki ngay roy nag yàlla sunu borom day dogal mu doon sa référence waaye roy gi nga koy roy da ngay ñëw ba mujj ci am say fi bopp. dëgg la ki ngay roy saa buñ ko déggee. dinañ xam ni diw ngay roy waaye yow it saa boo jàngee ñu xam ni kii la. dëgg la di nga ci am say fi bopp yoo xam ne nag ñëpp dañuy ñëw ba ràññee ni. maanaam kii yëfi boppam lay jàng. diw lay roy waaye yëfi boppam lay jàng. dëgg la kon nag am naa ku may roy. ñu ngi profité waale foofu di ko nuyu muy sunu mag Sëriñ Moustapha Seck. di ko ñaanal yàlla dolli ko jàmm. te yéen a bokk dëkk Thiès. ñoo bokk dëkk Thiès moo ma defal lépp. tubaarkàlla jërëjëf ba tey bu ñu ñëwee ci li nga xam ne rek mooy beneen laaj tey xam naa ne comme dañoo tardé laaj yi sax du bari xam naa ne njàng mi moo ñu gën a intéressé wax dëgg yàlla ni nga xam ne rek noonu nga ànd ak ñun li nga xam ne rek mooy njàng mi nga xam ne def nga ko léegi sëñ Mbaye Mboup ñi nga xam ne ñoom nga àndal macha allah tubaarkàlla yàlla suñu borom wéral baat bi te defal leen tawféex lii nii ànd bu yàgg la wala ay répétition la. waaw lii nag dañ koy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nu liggéeyloo. xasida yi ñuy def yàlla dogal na amuñu ci jot te bis bu nekk dañuy jàng. ànd koog ñii. te it bu yàlla dogalee nga yàgg a nekk ci njàng mi bis bu nekk dina ñëw ba ñim la booleel du jarati ngeen di répété waaye lépp lu ngeen jàngate rek gaam rek lay doon. te boobaak léegi nag ñu ngi ci programme bi te ñoo ngi bëgg a yàgg ñoom ñii. kon nag dañ leen di gën a dollee ñaanal te di la xamal ni. ñun defuñu répété jàngum bis bu nekk moonu may lii tey. waaw jërëjëf sëñ Mbaye ñu bëgg a xam njàng mi ndono la wala da ngaa tëb rek di jàng. waaw njàng mi ndono la gu wér. ndeysaan kilifa gu baax dama masa woo ba ma ñëw mu jàpp ci sama bopp ñaanal ma. ni ma lu waay doon lu nekk. mu dëgër. ni la métier boo ko doonnoo dalay rus. dëgg la man xaside yi dama ko doon ci sama maam Moodu Mbub moo daan jàngal Seex Moodu Moustapha Mbacke. daan ànd ak moom ci àdduna bi fu nekk di ànd ak Serigne Seex Mbacke Gaynde Fatma ak Seex Moodu Moustapha Mbacke. sunu maam Moodu Mbub moomu ci xaside yi ci moom la ñu ko jëlee. Sëñ Tuubaa tànnoon ko mu doon jàngkatu xasaayit bu mag. yàlla na yàlla dolli ay leeram. ñun mënuñu koo fay. ndax fu nu yëkkatee rek ñu ni nii la war a mel ndax Baye Modou Mboubay samaam. yàlla na yàlla dolli ay leeram. dëgg la ñu bëgg a xam ci li nga xam ne rek mooy jàng alxuraan. waaw jàng naa alxuraan. foo jànge maa ngi jàng ci oustaz Mbaye Faye bu ñuy wax fu ñuy wax Ngumsaan. Ngumsaan. waaw boo ñëwee ba Thiès ñi dëkk Thiès xam nañ Ngumsaan dëkki séeréer la. mu ngi nekk ci Thiès dëkk yi nga xam ne moom la gën a jige. oustaz Mbaye Faye moomu. moonu jàngal alxuraan.
feral ñu ijji ban jàng tey jii xaside yi ba lenn rek dootuñ ko làmbatu fenn lu nu bëgg rek dañ koy ñëw rek teg ko jàng ko. tubarkàlla xanaa ku yàgg ci dëkku séeréer yi war a mën a dégg séeréer xanaa de. waaw lu dul xam naa ne futum na mu jàmm rek laa dégg. waaw futum na waaw. waaw tubarkàlla ñu bëgg a xam it sëñ Mbaye fan la cosaanu. waaw man Thiès nag mooy sama base mooy sama cosaan. Thiès laa dëkk. fa nga juddoo. fa laa juddoo. fa nga defee lépp. fa laa yaroo te fa laa defee lépp. xasida yi ci fa laa ko tarbiyoo ginnaaw ndonale it nag. sama lépp Thiès la. dëgg la ginnaaw bi nga xamee ne yaa ngi roy sëñ Moustapha Seck ndax am nga say eeru bopp. bu wér a wér a wér a wér. waaw waaw bu wér. am na loo xam ne nag surprise la sax dinañ ci ñëw moom. waaw mën naa cee fanaanee jàng te duma laal eeru kenn. léegi waaw li ngeen def léegi. waaw mu doon aw bu neex bii boo xam ne mooy loolu. waaw damaa bëgg tey jii li ñu yéex a tàmbaleeg lépp ñu fàtte ko. waaw waaw. damaa bëgg ñu fàtte ko. waaw waaw ndax am na foo ma mën a dugalaat ci say eeru bopp ndax gaa yi ci sa ginnaaw wóolu naa ñu awuma waaw ci sama eeru bopp. say eeru bopp. malaya boro minal waya yàlla malaya boro minal waya boro min yàlla madal xabiro li wal kabiro malaya boro minal waya kabira man laya boro inalu ci yàlla ma al kabiru li wal kabir man laya boro inalu waya wal kabira laya boro yàlla xiba urabi xilli waxibe maal muhabi safatiwa wal kabiro malaya boro yàlla xiba urabi xilli مع الموهب سافتيا والكبير ما لا يبور تيال ما تلالي ما تلالي من إلالي sopp yonent bi fal ni nu màggal ko ci yàlla madxul mu xaafaat briya saafa waxaat saafa li bixtinaay briya saafa briya saafa waxaat suru maam Seynabu Njaay madul bu xaafa ya saafa waxaat saafa li bintina ya saafa waxaat xocca kaw daa maxtirabi inda turabi إلا ترابي ولغنا عمري يا صفا عمري يا صفا وخاد صفا يا لا يا لا سكوري لا سكوري على سكوري صرف سنايا عمري
سافا وخاد سفا ci yàlla daam اغترابي للاقترابي إلا اغترابي ولا عنايا عمري سفا ci yàlla yanu sukori la sukori la sukori sarfi sanaye na soppe Seyduna Muhammad nabi ya Rasulallah ci yàlla lam yan u qalbi yan qalbi أو داي صلبي أو داي داي في قلبي في قلبي ما دلين سيدنا محمد خير الكباد كبادي من المبادئ لزنتدا سقوك بادي قلت كوهلاك تخور من كلمة لك زور يوم الخفايا أين لقلبي أودا سلبي جاي على خير العباد سقط فادي غير عبادي منك سفايا داين لقلبي داين لقلبي أو داي سفيا داين jërëjëf Serigne Mbaye Mboup ba tey tubaarkàlla macha allah man daal li may rëccu rek mooy yéex a tàmbali gi tubaarkàlla kon ba tey waaye nag lépp rek ci cat la rek ak yéen la génne ndax am na loo xam ne tubaarkàlla bu ñëwee rek dañuy xam ne lii ndogalu suñu borom la moo tax waaye sëñ Mbaye bu ñu ñëwee ba tey ci li nga xam ne rek mooy laaj yi nga xam ne moom laa la bëgg a laaj ndax mës ngaa génne album. waaw mës naa génne album lu toll ci ñaari album benn bi wolofalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la benn bi ñu ngi ko jàng maam soxna Jaara bu sa borom Poroxaan ak xasida Touba Daaru Salaam bun booleeg Tuxfatu Mutadarriin yooyu def nañ ko te it yaatu na fépp ñu ngi dollee ñaanal bu baax yàlla gën cee def barke barke Serigne Saliou amiin tubaarkàlla ci biir album bi loolu nga ci jàng waaye tamit bu ñuy xool rek ci li nga xam ne rek mooy wàllu organisation ndax yaa ngi yor li nga xam ne rek mooy kuréel goo xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw te it ñu ngi lay bàyyi xel te xam naa ne ñi fi nekk nii ñëpp ay kilifa lañu te wax dëgg yàlla xam naa ne ay jànkatu xasida ñoo fi nekk te incha allah loolu it ñu ngi koy bàyyi xel dinañ ci ñëw bu soobee Sëñ Tuubaa ndax am nga staff boo xam ne nii moo la gérer li ngay def. waaw liggéey bi du liggéeyu benn loxo. am nañ staff bu wér. yàlla dogal na am na ñoo xam ne bëggoon nanoo ñëw. te mënuñoo ñëw ci sunub liggéey ci la ñu nekk di ko organiser. ñu ngi leen di nuyuwaale sax. ku ci mel ni Serigne Modou Mbaye Baye Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu soppe Serigne Mbaye Mboup. Serigne Cheikh Pouy. ak Serigne Cheikh Kane. ñu am yoo xam ne nii dañ koo waaj war a cee dem Touba. booba ba léegi ñoom ci lañ nekk war ko ànd ak sunu jëmm. kon liggéey bi ànd nañ ceeg staff bu wér a wér a wér a wér a wér boo gisee it ñi soxna yi nga xam ne it ñu àndal ñoom it ci sunu daayira soppe yi la ñu bokk ànd rek liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tubaarkàlla staff bi it ñi nga xam ne it ñoom laay àndal ci staff bi la ñu bokk ndax am nañu jëwrinu kuréel ber seen WhatsApp bu bopp di ci waxtaan di ci def ay social di ci taxaw boo xam ne maa ngi ñaan yeneen jàngkatu xasida yi buñ ko mënee am nan ko roy ndax lu baax la te lu baax nag képp koo xam ne nii bëgg nga ko wala nga nekk ci gis ci njariñ war nga koo wax ki nga dendal te it njariñ rek lañ ci gis kon nag waa kuréelu Muxaddamaat gi suñu staff bi ñu ngi leen di dollee ñaanal yàlla na am ngërëmal sëñ Touba amiin jërëjëf sëñ Mbaye loolu lu am solo la tubaarkàlla ndax boo àndee ay nit ñu bëgg la te yàlla rek tax ci biir organisation bi dafa am loo xam ne
moo ci war a ne social da cee war a ne dimbalante da cee war a ne jàppalante da cee war a ne ndax ci biir jamono mën ngeen a toog am fenn foo xam ne soit bëgg ngeen faa dem wala am na lu ngeen bëgg a def wala am na mbokk moo xam ne soxla na ngir ñu dimbale ko mu jëm ci wàllu tawat wala mu jëm ci wàllu xew wala mu jëm ci wàllu leneen ak leneen tubaarkàlla kon loolu ci biir yéen a ngi ci contribuer di ci jàpp ngir rek tubaarkàlla ci biir loolu nga xam ne moom ngeen nekk ak biir soppe yi loolu di dox bu baax a baax damay ñëwaat ci li nga xam ne rek mooy beneen laaj muy ginnaaw njàng mi sëñ Mor Mbaye sëñ Mor la lay def. waaw Serigne Mbaye Mboup. sëñ Mbaye Mboup du moins. xasida yi ci laa nekkoon ci laa ne sax ba tey. doon liggéey boo xam ne nii fa ma dëkk ca kaw taliba. menuisier métallique laa doon def. saa su ma masaana jàngi ba ñëw. jubal ci atelier bi. waaye xasida yi mënut a ànd ak lenn. ci bu yàlla dogalee mu teg la fenn ci xasida yi. sunuy programme ñëw na ba xasida yi rek mooy sunu yëngu te mooy sunu dal. programme yi moo la mayeetul. nga exercer liggéey boobu waaw ma di ko booleeg meneen métier. xasida yi rek doy na ma métier. te it am na ci loo xam ne sant nañ ci Serigne Touba bu wér a wér ndax am na lum ñu ci defal. te ñu ngi ñaan yàlla defal ñu kàttan ak wér. teewul it ñu am yeneen projet yoo xam ne nii dañ koy boole ak moom jël ay nit teg ci am na ñu ne ci kuréel gi ñoo xam ne nii danoo jënd lu mel ni lu nuy mën a liggéeyee. jël ko di leen financer ñu di ko liggéey ñuy àndandoo ñun liggéey. liggéey bi waaye xasida yi moom duñ ci noppalu ñetti fan moom. waaw tubaarkàlla kon daal programme yaa ngi dox bu baax. waaw ñu ngi sant Sëñ Touba Xaadim Rasul bu wér a wér. mës ngaa def ay tournée génn réew mi dem maanaam jàngi ci bitim réew. waaw tournée moom def nañ ko ci sous régional bi. def ko ci national bi. Afrique gi dëkk boo fi tudd rek dem nañ fa jàngi xasida yi Sëñ Touba yi. waaw yàlla dogal na nag amoon nañ fi invitation maa ngi koy wax ci beneen télé yàlla dogal. corona bi ñëw ñu waroon a dem Italie. def ab invitation boo xam ne ñëwoon nañ ba jàppandi ba wax dëgg yàlla waaye nag loo gis rek suñu borom da koy dogal. yàlla dogal coronavirus bi ñëwoon fi ba nii tey. waaye nag kem ka xasida yi moom moo ngi fi dara jugu fi. kon nag tournée moom ñu ngi koy def saa su nekk. te di ñaan yàlla muccal ñu te kàttanal ñu. ndax tournée wér moo koy def. dëgg la waaw. ci biir loolu. sëñ Mbaye ndax di ngay faral di def njàng mi di delluwaat ginnaaw di fàttaliku mag ñi. waaw bu wér a wér man daaju mag ñëpp dama leen di jàng. sama maam Cheikh Fall Xataaba. Baye Modou Mbuub sama maam jii ma la tuddal. ak Baye Fallou Ndiaye. njàngum mag ñi awma ci frontière. lépp lay jàng ndax àll bii ku fi dugg. ñi nga xam ne ñooy jàngloo njàng mu wér leen bëgg. dëgg la kon nag njàng mu wér it ñun ñu ngi ciy def suñu kéemtulaay kàttan waaye ñu ngi ciy soññ képp koo xam ne nii yaa ngi jàng xasida yi nga di ci def sa kéemtulaay kàttan seereel ko sëñ Touba. dëgg la boo ko defee rek sëriñ bi dina la jàppale. incha allah ci biir loolu sëñ Mbaye ndax mën nañoo am tuuti ci li nga xam ne rek mooy njàng moomu nga tudd léegi muy njàngum mag ñi. xataba xalbi yàlla ma la salamani من العيدة وبياتي رنده أكرمني سلام وعلن من العيدة وبياتي رنده لمن قلب خطاب قلبي يا لمن لا سلمان من الهدى وبياتك رنده أكرمني كدني نونو ديف دول دي يم فنو يا وعلن وجدت واجئ للرب جل
اقتداء بذي الأنوار العمان بجمال سنبamba ولا سنبamba يلا ما يلا ما وحلل أكجل هي ساكن هي كل ساكن أكجل كتل ساكن كل ما يخدب قلبي يا لملا من الدنيا رنده أكرمنا نام سنبام حتى بقلبي ما زال بخدماتنا لبني أبدا لا يفيسنا لا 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 خلب قلبي يلا ما wax leen Bamba ni ca sidër ba sani beñ ma dal di kabar ba muy julli tisbaar ñoom dali waaru ma zalil bi xidmatin la بما لا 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 خلبي يلا ما لا زال لخوتك وسرفال جوكك ما سبيكم سرفال جوكك wax leen na Sera Faal jóge ca kaw may sa biige kumba Sera Faal jóge ca kaw maam Sera Faal jóge ca kaw may sa biige kumba Sera Faal jóge ca kaw leen ko daal ni mu leen di déglu leen dem ñu tey soo bëggee te xam ni kay la wane la ما زال الكلمات لبنها دائما بما للغار خلفات الليل لا خطبات loolu Baye Mout Samb la barke borom Touba. noonu nga xam ne dinañu ànd yaa ma may loolu ci xatam bi tuuti bu ko defee nag sëñ Baye xam naa loolu dinañ ci tëlisuwaat ndax am na mbokk yoo xam ne ñu ngi lay seetaan di la teewlu te bëgg nañoo participer ci biir émission bi dañuy ubbi ligne bi rek ci 88 628 19 07 88 628 19 07 ñu ànd ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu bu dee am na ay téléspectateurs yoo xam ne tàmbali nañ ñuy jégaluwaat bu baax a baax nag ci téléspectateurs yi ak ni nga xam ne rek noonu la ñuy yéexee tàmbali bu ko defee ba tey sëñ Baye dañuy delluwaat ci li nga xam ne rek mooy waxtaan wi bu ko defee nag xaarandi téléspectateurs yi nga xam ne dinañ dugg si ci 88 628 19 07 bu dee ñu nekk bitim réew dañuy def 00 221 33 824 52 81 ñu fas yéene ànd ak ñoom bégalanteeg ñoom waxtaan ak ñoom bu baax waaye ñu jaar bu baax tamit waa Suisse Golden ñoom it ñu ngi leen di jaar bu baax waa Suisse Gold ñoom it di jaayee basin nekk foofu ci marché HLM ñu ngi leen di béggee bu baax
waa kër Cheikh Issa Diène soxna Cheikh Thiam moom it nekk foofu ci marché HLM moom it ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Mbaye. Mbacké. bi ngay tàmbali njàng mi ndax amoo ci yenn. bisimilah. bisimilah ku baax. Baye Serigne Gueye. waaw kooku sëñ Abo. maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bu baax loo. ba yaa ngi am jàmm bu baax. ñu ngi sant Serigne Touba bu baax. yàlla na sax dakk. amiin amiin. ñu ngi leen di ziar bu baax di ziar Serigne Mbaye Mbow. dëgg la. di ko ñaanal bu baax suñu borom gën ko defal tawfiq. barke Serigne amiin Touba amiin. njàng mi am na solo lool macha allah. wallaay ndeysaan. booba léegi ñu ngi koy teewlu. dëgg la. di sant awkat yi ci ginnaawam ñoom it ay jàmbaar lañ lool. wallaay ndeysaan. ndax am njàng moom bu awee yoon rek daanaka. aw ba cala. xorom lañ ci de. kon ñoom it xorom lañ ci mënuñu cee ñàkk. waaw ndeysaan. ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal suñu borom yàggal ànd bi ci barke Sëñ Touba. amiin amiin. am nañ mbégte lool nag ci émission bi. ndey wallaay wallaay am nañ ndeysaan. mbégte lool Baye Serigne xam naa yow moom danañ jéggante incha allah. incha allah. waaw baax na tawfeex rek dama doon dugg doon siyaar ak di feeñal mbégte wallaay rek. ndeysaan. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abo di wootee foofu ci Touba quartier Kër Ñang ñu ngi koy jaar bu baax a baax di ko ñaanal tawfeex ak taysiir 88 la 628 19 07 bi ngay tàmbali njàng mi ci sa doorteel yaakaar naa ne boobu xale nga waaye ndax amoo ci woon ay yenn jafe-jafe ngir di mën di génn nag waajur yi di la xaw a kii ak yooyu ndax gone guy génn guddeeg yooyu ndax mosoo ci am benn jafe-jafe. waaw loolu am nañ ci jafe-jafe ay yoon waaye du ci suñuy wayjur waaye ci ñi nga xam ne nii say maglante féete la kaw dañuy bëgg maanaam âge bi nga toll moom na nga jàng bu baax a baax ba xam boo jàngul rek li nga bëgg doo ko mën a am kon bul topp maanaam jeunesse bi ak waaw sa bëgg-bëgg ba jàngiwoo dëgg la da ngay jàng ba noppi boo jàngee ba mokkal nga door a jël xasida yi mën koo mën cee sax. dafa mel ne am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaleykum salaam. waaw ku baax ki ñu ngi jaar. am na yàlla nangu ziar. na ngeen def ci yitte yi. alhamdulilah. alhamdulilah kooku di woote. Serigne Makhtar Ndiaye Kër Mor Ndiaye. Serigne Makhtar Ndiaye Kër Mor Ndiaye. sëñ Makhtar bisimilah. ñu ngi leen di ziar bu baax. sëñ Mbaye mi ngi lay dégg. di ziare suñu soppi boobu suñu xarit boobu suñu mbay. jërëjëf. ñu ngi koy ziare di ziare wala bu baax suñu xarit suñu soppe. xaaji Modou Mboub moom mu àndal ci ginnaawam. nga lay ndeysaan. moom it ñu ngi koy ziare bu baax. ziare mboolem koo xamante ni rek ñu ngi ànd ak moom di ko gunge. ndeysaan. moom suñu xarit la suñu soppe la suñu lépp la macha allah suñu mbay. ziare rakkam suñu mbay Modou. ak ñi mu àndal ñëpp di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen li ñuy ut ci yoon wi. ci xasida suñu maam ju baax jooju di maam seen Tuubaa. ndeysaan. yàlla na leen ci yàlla jox la kawe seen jot. amiin. ñaanal leen li ñuy tagg yonent bi yàlla na leen yonent bi déggal boppam. amiin. ci barki yonent bi ci barki Seex Ahmadu Bamba ñu yaakaar. ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax ak mboolem waa Kër Mor rek ñu ci suñu kàddu. ndax mën nañoo duggaale waa Kër Mor yëpp. dèjà parce que ñun ñi ñu wootee ñooy doomu xalifa bi nga xamante ni moo nekk fii Kër Mor. kon suñu wootee mën nañ ñoo jël suñu kàddu ñu ngi wàlle waa Kër Mor yëpp ndax fii ay soppeem rek ñoo fi nekk. jërëjëf. donte ñu ngi bokk ci tarixa Seex Sidi Ahmad Tijaani waaye nag tarixa yëpp benn la. wallaay ndeysaan. ndax de maam Sëriñ Tuubaa waxoon ne kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaxida sawaun ittama ila al jaylaani aw li tamaali Ahmad Tijaani ay aw li shiwaahuma min al aqtaar te ñoom ci loolu lañ nekk. ndeysaan. kon yàlla na yàlla fay leen ci barke yonent bi. amiin amiin amiin. dañ doon dugg rek pour ziyaare yàlla xam na loolu. ndeysaan jërëjëf am nañu mbégte bu baax jërëjëf yàlla na yàlla sàmm leen. amiin amiin. barke yonent bi jërëjëf sëñ Mbaye. jërëjëf sëñ Mor ba tey dañuy ànd ak mbokk taalibe rek 88 la 628 19 07 bu dee ñi nekk bitim réew dañuy def 221 33 824 50 81 af mel am na beneen mbokk bu nekk ci biir salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw yaay booy na nga def. sëñ bi maa ngi ziar. maa ngi delloo ziar. man la soxna Jëmbu Caam Thiès. waaw soxna Bintu ñu ngi lay ziar. Jëmbu Caam. ñu ngi kontaan na ci sunu càmmiñ loolu nga invité macha allah. wallaay. sunu baaxkat boobu macha allah ñu bokk groupe Sappay Baye Karim. bu ndeysaan koy def lu rëy. sëñ Bay. Mbàkke. kontaan naa yàlla na yàlla wéral baat bi.
man nee naa dootuma la ñaan lañ la bàyyi Cheikh Khadim mi nga yaakaar rek mu gën a baaxal biir ci bàkk sëñ Fallou Mbacké kontaan naa trop su ma duggoon du ma am jàmm maa ngi dugg rek suñu soppee bàyyi këriñ bépp nag commencé nga dafa xat moo tax duggul ak gars yi fi nekk yëpp nee na maa ngi ziar di ñaan suñu borom yokk rek amiin amiin jërë yaa ngeen rabbal jëf kontaan nañ amiin yaa jëf rabbal waay aalamiin. bay jërëjëf soxna jëmbu Caam ku baax. jërëjëf soxna Bintu ba tey téléphone bi moom xam naa ne gars yi ñëpp a ngi woote bëgg a dugg si message yi moom tubaarkàlla macha allah ñu ngi dal baax sëñ Mbaye yow bu ñu teeloon tàmbali cat dañuy dugg kon ba tey ak ni nga xam ne rek noonu la ñu àndeek mbokk yi ba tey sëñ Mbaye sa diggante ak jànkatu xasida yi wala dafa am keneen ku nekk ci ligne bi gis nga li may wax salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw ku baax ki bismillah. waaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax ñu leen di jaar. ñu ngi lay delloo ziar. mbaa yéen a ngi am jàmm. amin waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax. ñoo ngi wootee fii ci Thiès. noo tudd. marché Moussante waaw noo tudd. maa ngi tudd Khadim Niang. sëñ Khadim Niang. waaw Khadim Niang waaw. waaw sëñ Mbaye Mbuub mi ngi lay dégg bu baax invité tey. sëñ Mbaye yëkkati ci micro bi. waaw waaw bisimilah sëñ Xaadim. kontaan ci émission bi kontaan ci moom. jërëjëf. te sëñ Mourou Gueye ñu ngi lay ziar bu baax di la màggal tey. ndànk maa yi ngi ngay leen di delloo woo ziar di bu leen baax. feeñal di wane seen ak man ñu la ci sant di la ci gërëm. ndeysaan dëgg la. ñaan suñu borom yokk la ba nga yokk barke borom Tuubaa. amin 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 yaa rabbal alamin. mbéy moom nag ñu ngi koy sant bu baax moom it ndax jàmbaar la wax dëgg yàlla mu ngi góorgóorlu. ndeysaan jërëjëf. maanaam nit ki di nga nekk ci bërëb di ci yëngu ci dara ñi la xam te bëgg la te moom jànkat bi sax duñu xam ñun wala duñu miin wala dañuy xàmmee léeg-léeg ci programme yi rek moo tax ñu koy ñaanal baax wax dëgg yàlla di ko kontaan ci moom di ñaan suñu borom yëpp ay xéwalam baax amin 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 yaa rabbal alamin sëñ Xaadim amin. ok jërëjëf suñu ci kontaan bu baax a baax a baax jërëjëf mbokk mi ba tey noonu nga xam ne noonu la ñu àndee 88 la 628 19 07 ak seen mbokkum taalibe Serigne Gueye ba tey dañuy wéy àndaat ak mbokk yi bu baax a baax a baax sa digganteeg jànkatu xaside yi ndax am na ci ñoo xam ne ay jànkat lañ waaye ñu ngi may woo tubaarkàlla di ma envoyé ay message di ma xamal ne ñu ngi teewlu bu baax a baax di bëgg ci émission bi ku ci mel ne Serigne Moustapha Guèye nekk foofu ca Daaru Muxti am na mbokk mu nekk ci biir salaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk mi yegg seegul ba tey noonu la ñu àndee rek am na ci it mbokk yoo xam ne. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay ziar ba sëñ. ñu ngi lay delloo ziar. waaw sëñ Mbaye laa soxla woon. waaw mi ngi lay dégg bisimilah. sëñ Mbaye Jibril la borom Joofal Fara. ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Jibril. maa ngi am mbégte ci émission bi bu baax a baax a baax. jërëjëf jërëjëf. maa ngi ñaan yàlla ak suñu Tuubaa suñu borom yëkkati la bu baax a baax. amiin yaa rabbal alamin. vraiment sama xol sedd na bu baax a baax. jërëjëf. maa ngi nuyu nag mboolem kuréel gi àndal. billaay. gaa yëpp maa ngi leen di ziar ñoom sëñ Ibra. Ibra ñëw nuyu ma ko bu baax a baax. dëgg la sëñ Jibril. maa ngi ñaan yàlla taxaw leen bu baax. amiin yaa rabbal alamin. li ngeen bëgg ci xasida yàlla na yàlla mottali ko. amiin yaa rabbal alamin. dama doon fesal sama mbégte rek. wallaay jërëjëf sëñ Jibril Jaw Fal Fara. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf mbégte bu baax sëñ Jibril. jërëjëf ba tey sëñ Mbaye xam naa ne buñ jëlaatee kenn ñaar daal di dakkal 88 628 19 07 am na beneen mbokk taalibe bu tàbbi salaamaaleykum bismillah mbokk mi dafa mel ne yegg seegul ba tey sëñ Mbaye ma doon wax rek sa diggante ak jàngkat yi. bismillah. am na keneen bismillah asalaamaaleykum téléphone bi dem na ñàkkul ne dina dégg dina dellu siwaat sa digganteeg soppe yi ak sa digganteeg jàngkatu xasida yi. waaw jërëjëf. amaat na ku nekk ci waaw biir salaamaaleykum bismillah. waaleykum salaam. maaleykum salaam. waaw ku baax ki ñu ngi lay ziar. ma nga def ak coono yi. ñu ngi sant Serigne Touba bu baax. waaw de Kalla Serigne Mbaye laa soxla. kooku di woote. waaw bismillah maa ngi lay dégg. Touba. waaw ma ne yow la kan. man la Badara. sëñ Bada. waaw Badara Ndiaye. waaw ñu ngi lay ziare bu baax sëñ Mbaye ngi lay dégg. sëñ Mbaye. Mbacke.
maa ngi lay siyaar bu baax. maa ngi la koy delloo bu baax sëñ Badara. la nga yëg tey. ñu ngi sant sëñ Touba bu baax. ñu ngi teewlu ñaa ngi rek. ndeysaan jërëjëf. man na xanaa xamoo moom sopp laa wallaay dëgg la wax nga dëgg. ku la sopp laa wallaahi. wallaay dëgg la fii la ëppee. ñu ngi rafetlu ñaa ngi bu baax a baax. jërëjëf. di la ñaanal Sëriñ Tuubaa teg la ci yoon. amiin yaa rabbal aalamiin di jaay Xaadimu Mustafaa. amiin yaa rabbal aalamiin. bëgg nañ teew bu baax a baax. jërëjëf. naa na jërëjëf waay. sëñ Badara kontaan nañ bu baax. dëgg la sëñ Dame xam naa ñu téye téléphone bi tuuti ñu yeggale ak sëñ Mbaye Mboup di jàngkatu xasida tubaarkàlla macha allah sa digganteeg jàngkat yi. waaw loolu moom dañ ciy sant yàlla bu baax ndax jàngkatu xasida yi nekk Sénégal yi yëpp ak bitim réew suñuy xarit lan ñu ci bari képp koo xam ne nii xam nga ma xam la am lante nag yow wóllëre bu wér a wér ci kaw ba ci suuf ndax jàngkat bu mag ak bu ndaw sax amul ndax Serigne Touba moom xasida yi ci boppam ku ci nekk rek tànn na la waaye ñëpp samay xarit lan ndakaaru gi ñu nekk tey jii nii am na ci ñoo xam ne nii su ma leen waxoon nan ma fekk fii ci buntu télé bi duñu fi xaj am na ci ñoo xam ne dama leen a woo ñu toog di nekk ci seen i kër ñii nekk seen i place di ñu seetaan di nduyuwaale sunu xarit yooyu nga xam ne it ñoo nekk feneen ak feneen boobaak léegi def ay message ci téléphone bi ak sa téléphone boobu ñëpp suñuy xarit lan dañ leen di dollee ñaanal bu baax suñu borom kàttanal leen wéral leen defal leen ay xéewal te defal ñu ko defal ñu nag ngërëmal sëñ Touba mi nga xam ne ku am ngërëmal sëñ Touba si lépp baax jàngkatu xasida yëpp yàlla nañ am ngërëmal sëñ Touba. amiin jërëjëf ñu bëgg a xam sëñ Mbaye bu ko nit soxlaa mu war koo jàng si ndax tubaarkàlla macha allah li ngay def neex na te xam naa ne dina yitteel taalibe yi nga xam ne ñooy def lu ay cant mbaa ñuy def dara ndax ku dégg njàng mi dina xam ne ku mën li ngay def ku la soxla fan lay jaar. waaw kay jërëjëf suñ sëriñ képp koo xam ne nii soxla nga ma rek da ngay woote ci sama numéro téléphone. muy 77. 223. 94 91. bantuwaat ko. 77. 223. 94. 91. dëgg la. muy 77. 223. 94. 91. képp koo xam ne nii woote nga ci incha allah di nga ma jot. directement incha allahu rabbi. jërëjëf sëñ Mbaye dafa am loo xam ne tubaarkàlla gis naa ko ci yow muy patience boo xam ne def nga ko mu nekk loo xam ne nag dëgg yàlla lu ñu rafetlu la ndax bi nga teewee yàgg na 20h30 21h fi la fekk waaye li ñu nekk ci li nga xam ne yëpp di defaraat yaa ngi toog patiente te loolu dama la ciy sant di la ci gërëm di la ñaanal suñu borom defal la tawféex ba ma la ko waxee it da nga am disponibilité ne ma lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi jóge Thiès te ñëw te xam ne dañu war a àndandoo liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax nga def lii tubarkaal kon sëñ Mbaye bu ko defee nag xam naa ne daanaka léegi rek waxtu wi mu ngi ñuy xoj ndax léegi ñu jeexal bu ko defee li nga xam ne rek moo jëm ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dama bëgg ñu dellu si waat ci jàng xasida bégal mbokk taalibe yi ñu xool nag nu ñuy def tàggoog mbokk yi bil Mustafa ramani bil Mustafa wa bi وجهت لله عمدا وكرمني بالمصطفى وبه لي جاد باللمن عمدا وهو رمني بالمصطفى وبه لي جاد باللمن يلا إن الرسول لساي فجسداه به مهند من سيوف الله ذي المنن دن وهو بني بالمصطفى
yàlla naajuru rasul lasi mislahu basarul naajul bi fustu bil mafradi wa sunani amdan wa Mustafa wa bihi lijaa وخلنا سافة السنة بيداء كاسفة النزال من وتاب القلب كالبدن ku sopp Serigne Touba loxo ca kaw ku ko def Yàlla na nga gudd fan ko ci kaw nu magal wada wax leen kitaabu san كل ما فتت وكفى عني ذاك ما عادتني نلوى وكرمني ما كسل خجلك لبان أنا لا ليس له مثل الولي قاد فوق الفعل برسني وهو كرمني ما كسل خجاك لبان أنا لا ليس له إذن الولي خاد فوق الفعل برسني وكرمني كنجل ما كسل خجاك وللمصطفى رب الأرض مرتبط تعلو مراتب الأرض والمتنية لا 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 يا له المصطفى رب الأرض مرتبط تعلو مراتب الأرض والمكنية صفاء المصطفى سبنجل ما كسل خجاك الله فادل وخدم الوجال له ولا يكون مثل ولا يكن أي مصطفى أي مصطفى سبنجل ما كل خجاك الله فادل وخدم الويال له ولا يكون مثل ولا يكن أي مصطفى أي مصطفى أحمد مبكي دم الجام ولا يكون مثل ولا يكن أحمد مبكي دم الجام ولا يكون مثل ولا يكون أحمد مبكي دم الجام ولا يكون ولا يكون ولا يكون له مثل ولا يكون أنا صبي خادم رسول الله ولا يكون له مثل ولا يكون أنا صبي خادم رسول الله ولا يكون مثل ولا يكون أحمد مبكي دم الجام ولا يكون مثل ولا يكون ولا يكون الله فضل من وجل الله ولا يكون له مثل
ولم يكن لا يكون له الله فضل وجل له ولا يكون له مثله ولم يكن خدمت خيلان برخدمتي ساور رب كريم فتلا لقد نسوت لدى سلسوس سماد من خلق والله ما سروا ولم يبين خدمة لا يكون خدمت خير الورى بغر خدمة ملو جزاء رب كريم فاعتلم بكونه لا يقال له كنا محمد قاتلت في البر سيطانا وكبو خير الورى المتبع في سبيه تبني خدما وجل له ولا يكون سيدنا محمد يا ربي سلي لي من على سند ولا لي وسبي يا الأمر وزمني خدما لا يكون مقلن سيدنا محمد مني تقابل بمدر بقدرك يا من لي يجد به بالعسر والمن فضل جل يجد أنا سبي سيرين سالي وباخ مكة جوينا مدينة جوينا Touba de jooy na ci Serigne Saliou Madina yaay jooy Touba sopp Serigne Saliou loxo ca kaw Makka te jooy na no Madina jooy na Touba de jooy na ci Serigne Saliou jooy na keke jooy na ku sopp Serigne Saliou loxo ca kaw dara yi jooy na no Madina jooy na Touba de jooy na ci Serigne Saliou jooy na jooy na jooy xel kom de jooy na ana soppey Serigne Saliou Serigne Saliou wooy jaaraama Serigne Saliou borom jamono du géntu duy nax ñi meesu ko wax dama dégg nuy wax naan Serigne Saliou Mbacké dem naay du géntu duy nax ñi meesu ko wax dama dégg nuy wax naan Serigne Saliou Mbacké dem naay keroog
la adduna bi yëpp bokk di rëb-rëbi koo ci gis ma ngay jooy koo ci naan noppil muy gën a jooy te naan la ñun de xamunu ku dul Sëriñ Saaliw Mbàkke borom xabanaay ana soppey Sëriñ Saaliw wooy ñëwal nga gindi nooy ña doon tawaaf ca Makka demuk Sëriñ Saaliw fa la leen fekk ñuy wër Kaaba ka Rasulullaay ja koo ci gis ma ngay jooy borom xabanaay ña doon tawaaf ca Makka demuk Sëriñ Saaliw gi fa la leen fekk ñuy wër Kaaba ka Rasulullaay ja koo ci gis ma ngay jooy borom xabanaay ay Sëriñ Saaliw waay ñëwal nga gindi nooy lin xamoon ci dongab daara ay Sëriñ Saaliw yalwaani doora añ te yow sak njël daa sax ci say daara waaji leen lin xamoon ci dongab daara yalwaani doora añ te yow mi sak njël daa sax ci say daara waaji leen daara ya ca maxwaam Saaliwooy muriti Sëriñ Tuubaa yaa ngi nii moom la ni bégee nga neen li a jaxel kom Baay Faali moom la ni bégee ana soppey Sëriñ Saaliw waay ñëwal nga gindi nooy Sëriñ Saaliw moo ni woon xam ngeen ni Sëriñ Saaliw fàttewuñu de xam ngeen ni Sëriñ Saaliw fàttewuñu de ay Sëriñ Saaliw Mbàkke moo ni woon dina ànd ak yéen su ma demee ba gisatuma leen dina taxaw xaar leen su ma taxawee xaar leen gisuma leen dina dellu si jël si leen ay Sëriñ Saaliw mi Sëriñ Saaliw waay ñëwal nga gindi nooy Sëriñ Saaliw moo ni woon ay Sëriñ Saaliw Mbàkke moo ni woon dina ànd ak yéen su ma demee ba gisatuma leen dina taxaw xaar leen su ma taxawee xaar leen gisuma leen dina dellu si jël si leen ay Sëriñ Saaliw mi Sëriñ Saaliw waay ñëwal nga gindi nooy kuy dóoru dóorul kuy daanu daanul kuy jooyu xaacul Sëriñ Saaliw Mbàkke dem naay jaaraama Sëriñ Saaliw borom jurul ak njàppandal borom xel kom jaaga ana soppey Sëriñ Saaliw yi ana soppey Sëriñ Saaliw yi na ñëpp def ni nu màggal Sëriñ Saaliw ñëwal nga gindi nooy ku munul bawoo lu yàqu yawaat jamono ji Sëñ Bamba fi ne ku munul bawoo lu yàqu yawaat jamono ji Sëñ Bamba Sëñ Bamba daayaatu daj na kapp fu ne kër Sëñ Bamba yaa ngi dal leen Sëñ Bamba fi ne tubaab bi ko yóbbu woon bon ngir def ko lu ne mënalun ko dara indiwaat ko naan ko Sëñ Bamba fi ne mboolem réew yi jamono ji am na këram gu fa ne
foo ci dem murid yi dalal la naan la sëñ Bamba fi ne mboolem réew yi jamono ji am na këram gu fa ne foo ci dem murid yi dalal la naan la sëñ Bamba fi ne ku dem Espagne ba France murid bu nekk naan kii maa koy dalal mbaa ñu yóbbu la ci kër sëñ Tuuba ya naan la sëñ Bamba fi ne ku dem Espagne ba France murid bu nekk naan kii maa koy dalal mbaa ñu yóbbu ko ci kër sëñ Tuuba ya naan la sëñ Bamba sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne mam Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne mam Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne mam Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne mam Bamba fi ne na ñëpp def nii te wax ca kaw fii sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba bu doon abonnement la jar na abonné jébbuluy abonnement bi jébbulu leen sëñ Bamba fi ne murit yaa ngi bëgg Sëriñ Tuuba mu jaral ñu lu ne dund ak déggu dégg ba cëg fii sëñ Bamba sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba fi ne sëñ Bamba fi ne loxo ca kaw Bamba fi ne mam Bamba fi ne waaw ku bëgg Sëriñ Bamba defal nii nu magal ko jar na ko mam Bamba fi ne mam Bamba fi ne mam Bamba fi ne Cheikh Ibrahima Fall jëkk a wax fii sëñ Bamba fi ne jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba. jërëjëf sëñ Baye waaw tubaarkàlla macha allah yéex a tàmbali gi rek moo ma jaaxal waaye nag bu juba jeexul jógu fa ndax li ñu nasoon yëpp te bëggoon koo def waaye suñu borom ak dogalam waaye nag sant nañ bu baax waaw lépp loo xam ne raté woon nañ ko rek dafa mel ne rattrapé nañ ko sëñ Baye lan la ñuy tàggatoo kàddu yu mujj. waaw kàddu yu mujj dañuy sant sëñ Touba comme ni ñu ko tàmbalee woon. waaye it di ñaanal bu baax mbokki taalibe yi oto bii ma fi gaare waaw muriti Sëriñ Touba yi ñoo ko fay ñii may tudd kenn ku ci nekk jël na addiyam def ko ci ndax ma mën a jël oto bu mag jóge ba Thiès ànd ak mbooloo mi nii saal bi feese bi ma ñëwee sax xaw na maa tiit ndax damaa xaw a xaabaabal ci am mbooloo waaye xam naa ni lii yow man rek nga ko nangul ki nga xam ni nag mooy buu sama xarit la di sama soppe démb bi ma fekkee fi ma doon jànge ca R100 ma wax ko mu ni loolu kaar bi lay yóbbu aller ak retour moo koy fay kon nag buu yàlla na la yàlla defal jàmm yokku la sunu xarit sunu soppe maam Góor Fall nekk ba Argentine bi mu ko déggee daa jël addiye ju bari yónnee ma ko te jëmmi sëñ Touba rek tax di ñaanal bu baax ci staff bi ma doon lim sànq Babacar Ndoy ku baax la moom camion Mali la yor démb dama jàng fi may jàng ba pare moom it ma gis sama message sonné mu ni ma addiyee sëñ Touba la rek man maa songu téléphone bi léegi kon nag maa ngi ñaan muritu sëñ Touba yi ñu ñaanal ko mu gudd fan te ànd ak wér di ñaanal bu baax it sunu sëriñ sunu xarit waa kër Cheikh ma kodde Ndooy sëriñ Xaadim Ndooy ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal di ñaanal sëñ Bas Imam Mbàkke moom mu si waa kër sëñ Abdou Xafoor mu sëriñ Moustapha Imam Mbàkke nga xam ne tund mbawoor gi imaamu Poroxaan ku ne xam ne cër ba mu fa am kon nag sëñ Bas ñu ngi lay dollee ñaanal bu baax di ñaanal xarit yi ak soppe yi sëriñ Fallu Galaskan mi nga xam ne it bis bu ci nekk mu jël addiyam dina ko jox te jëmi sëñ Touba rek tax saa bu nu toogee war nañ ko nduyu te di ko ziyaar te di ko ñaanal di ñaanal murid yi ñu ñaanal ko di ñaanal nag bu baax sunu xarit bii nga xam ni mooy sëriñ
Basiiru Njaay di sunu xarit dëkk ak ñun teraanga ñu ngi koy dollee ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal nag ki nga xam ni lépp moom la muy sam papa Sëriñ Moor Mbub samay wayjur maa ngi leen di dollee ñaanal bu baax a baax a baax sam papa ku sonn ci man la dëgg la ku ma jàppale la maa ngi koy dollee ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm di ñaanal Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne doomu Sëriñ Basiiru Baara la di jàmbaari Sëriñ Baara Mbàkke bërki démb sama rakk da doon def bis bu mag ca Thiès muy Baye Moodu Mbub ñu ngi koy ziyaare waale daa am fu dem moo tax ñëwul ci émission bi Sëriñ Xaadim Mbàkke moom it ñu ngi koy ziyaar te di ko ñaanal ndax émission bi moo ngi koy seetaan Sëriñ Baara Bey ak soppe yi Sëriñ Mun Njaay Sëriñ Baara bàyyiwunu kenn programme bi ci ginnaaw laay bañ a faussé waaw xam nga am na lu ci leneen lu ci tegu waaw te damay bañ a faussé rek waaw kon waa léegi kon di tëjee ci sama wayjur yi nga xam ne ñoo ànd ak man jóge ba Thiès ñu baax waaw yaay Sawa soxna Binta Yaali ñoom it ñu am patience ba dee waaw mu ngoogu waaw suñu yaay soxna Ayda Mbenn ak suñu ñaari soxna yin àndal ñëw fi dëgg la bàyyiwunu kenn soxna Fama ngi nii bu nu limee rek dañuy juum soxna Ndey Thiaw ñëpp a ngi nii jërëjëf ñu ngi leen di dollee ñaanal jërëjëf ak waa kuréelu Muxaddamaat gën àndal lépp dëgg la jërëjëf mbokk yi jërëjëf kon bi nga xam ne ni rek ñu ngi doon ànd ak Serigne Mbaye Mboup xasida dëkk ca Thiès ñu ngi ko doon bëggee bu baax waaye di jaar bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon ànd ak ñu nit doon ñu teewlu di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi doon ànd ak ñun te doon ñu teewlu ñu ngi lay bëggee di ñaanal bu baax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér di jaar it Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi te wér jaar bu baax it sama sang ba Serigne Moustapha Massamba yàlla na fi yàgg te wér waaye di jaar bu baax jëwriñ Serigne Alioune Thioune suñu borom kàttanal ko bu ko tawfeex ba lépp rek lu mu bëgg ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba suñu borom kàttanal ko mu yeggale ko ak jàmm di jaar bu baax sama caméraman yi techniciens yi yeeg ñëpp bàyyiwuma kenn Chérif Gomis ñoom ñëpp ndeysaan maa ngi leen di béggee bu baax di leen ñaanal tawfeex ak taysir ñoom sëñ Dame Thioune ñoom ñëpp rek maa ngi leen di jaar bu baax di jaar bu baax sëñ Abdou Sow ak sama chauffeur sëñ Cheikh Cissé moom it ñu ngi koy béggee bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex noonu la ñuy jaaree mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon ànd ak ñun te doon ñu teewlu di leen béggee di jaar bu baax tamit soxna Ndeye Bintou Fall foofu ci HLM ak sama yaay Adja Mame Diallo Gueye ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di béggee di leen jaar di leen jox dox daje fukki fan ak juróom incha allah ci beneen émission cant gi ak seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Murid Sadikh mbokk yi sëñ Bay tëjal ak tuuti rek ñu tëj ak xasida yi mu jeex baax la ilaha illa la ilaha illa la Faal Cheikh Ibra Faal rumbaax la ilaha illa la ilaha illa la Faal Cheikh Ibra Faal waaw rumbaax noo ngi ñaanoo ñaan yàlla la ilaha